ne mi ngi fas yéene yëkkati kàddu ne muy kàddu yoo xam ne kàddu yu sell la ko bëgg a def yu tedd ne boole ko ak ay nuyoo ki ziyaara jëmale ko ci ñu tedd ne jiital ci ñooñ ne sunu imam sunu sëriñ ne suñu ay Alioune Ndione ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara te di ko sargal ne di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di wax Serigne Moustapha lépp lu bàyyi di defal njabootam nee na Serigne Alioune defal nanu ci ndigal ci jàppandal ne ci may ci encouragé nit ne di nuyu chef de village bu Sange ne di nuyu mboolem imam yi nga xam ne ñooy imam yi Jobaas ñoom ñëpp toog fii ne di nuyu nag ne représentant sous-préfet ne di nuyu monsieur le maire Alioune Sarr ne di nuyu le curé Abbé Diatta di ko sant di ko gërëm ne bii mooy ñaareelu yoon muy déplacé wu di ñëw di ko seet si ndax xam na ne jàmmi Jobaas dialogue da cee bokk ñaan da cee bokk ci xeet yépp ne curé ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ne sama rakk la waaye jox nañu cër nangu nañ itam cërëm la di nuyu sama service su bopp la ne ginnaaw police nationale ne jàppale biñ ma jàppale ne ministère de l'intérieur jël seen alal ju bare ne jox ko Babacar Faye muy président d'organisation bi ak waa DBN ne lépp lu waroon ci matériel te mu manqué jox nañ ma ko ci xaalis ne dellu si waat nag ci sama service su bopp bii toog ne ki ci jiitu mooy adjudant Sarr ne ak sama chef de brigade muy chef Badji ne ñu ànd nag ànd bu rafet jël teraanga yu bare boole koog ceeb dawlin ak xaalis ne lépp jox ko yal na yàlla fay ne nag di nuyu sama parrain yi ma tudde bés bi bokk na ci El Hadji Moustapha Diop mi toog ne El Hadji partenaire la ci commune Notto Diobass ne dugal na fii partenaires yu bëri ci wàllu mbay ne mu koy liggéey nag ak monsieur le maire te sëriñ bi na ma ciy waxaale ni Diobass am na ñaari mbir yu ko dugg ne bii wërsëg la bii cat la ci réena ne ndax li wër Cees mënoo wax ci suufam te doo wax suufu Diobass ne Alaaji Moustapha Diop bokk ci ñi ci yëngu ne di suqali mbayu Diobass ne ni ki noonu Alhaji Mor Gueye sopp nag ne Alaaji Mor nag ne du xaalis bu may jox déedéet ne dañoo séq ay jëflante ay waxante ak jëlante jikko yu baax te loolu moo ëpp xaalis ne boo koy waxu nit ne programme na leneen ne du ko bëgg sax dégg
ne kon ñooñu partenaire lañ yoo xam ni amal nañu commune bi njariñ ne jot bi nag mooy suuf dafa di seytaane te Jobaas gi ñun ñoo ko bokk ndax suuf soo xam ni ne lu tolloog ñeenti siècle ne fii lañ suul sa maam mënoo dem bàyyi ko ne bokk na ne la ñuy gis fa nit mënul yegg di ko indi di ko jox monsieur le maire mu ciy taxaw di saytu dëkk bi ne moo tax ñuy wax ne naa génne sama loxo ci suuf si ne lu raw suuf man moom lay lijjanti Sénégal ne loolu la yàlla dogal ne kuy lijjantil sa réew da nga bàyyi sa commune déedéet ne kon nañu tey nañuy waxtaan dialogue ne dëkk bi ñun ñoo ko bokk monsieur le maire ngi nii yéen a ngi nii mosuma ko wax mukk luy yàq Jobaas ne ku rafet xalaat ne exemple bi mos na mën na ko joxe ci Jobaas Smart City nee na fi mu ne étage soxla na ko ne kon nag yooyu dama ne woon yow boo fi ñëwee Alioune Sarr mi sama kilifa la ne ëpp ma dignité nag waaye ne bu ma gisoon ci moom lu jubati ci suuf si bala ci dëkk bi ne danaa taxaw wax ko waaye li muy daj ne lu metti la sëriñ kon nañu ànd manipulation bi ñu wàññi ko te àndandoo rek doon benn ne suuf si mooy suñu ndono ne li ma ci teg mooy ne sama cousin bi Ibrahima Tine ne Ibrahima sama idole la ci jaar-jaaru famille ci coonoom wut xam-xam ba fii ku yàlla teg tey ne du politique moo ko fa teg xam-xam moo ko fa yóbbu ne kon ñooñu ne su ma ci boolee soxna yi El Hadji Moustapha Diop yi nañuy dundee ak ñoom lañu ne loolu nag moo waral ñu tudde leen bés bi ne di nuyu sama famille yëpp ne nuyu nag sama wayjur bu jigéen ñaanal ko gudd fan wér gi yaram yàlla na ko yàlla dimbali ba mu fekkee lu bare ci njabootam ne nuyu nag sama frère yëpp te jibi gis nañu sa taxawaay Diouf Ibrahima ne Mouhamed moo fi indi kumba mi togg yi yëpp daf ne ko day liggéeyal nag Serigne Babacar Sy ne gërëm képp ku jàpp ci bis commencé ko ci ne président d'organisation Babacar Faye ne bi nga fi ñëwee daaw muy jàpp di liggéey nee na booba la am tolof ci palaasam ndax liggéeyu bés bi waaye gëm sa maam mu den nag ubbi condamné jox ñu ko ne def leen ko ci bis ne kër gi nag jàmbaar yooyu la sox fii bu ñu xoolee suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick bari na ñu fi defar nga retourné di teg ci jarul njabootam lu ko jarul moo tax réew mii du ñu jóg mukk ci jafe-jafe la moo tax maa ngi lancé message jeunesse yëpp nañu delluwaat àndaat jàppante daayira yi nañu taxawaat loolu mooy may nag fit suñuy kilifa ak yaakaar waaye du nekk ci réseaux sociaux yi waxante yu ñaaw ak yu bon neetu xale yi wax naa ko barki dem Jobaas nag surtout
nañu dem jàngi métier nañu wut formation jàngi métier ne ñàkk métier donc moo tax manifestation yu bëri ak li nga xam ne mooy yàq kii fi xew rek ne fi may daaneel mooy nag nañu ànd ñun ñëpp solidarité ndax loolu manqué na lool ne jàppante bu amul ne daayira yi day nërmeel mus bëla ku nekk ak sa wërsëg sa xalaat sa pexe boo ko defee ci daayira ne doo ko réccu ndax ñiy def daayira fii ci Jobaas ak feneen taluñu def lu bon kon nag monsieur le maire ñu ngi delluwaat di la wax jërëjëf jërëjëfati sa taxawaay ci Jobaas ci liggéey bi ci jàppandal ci lépp ne loolu daal sëriñ mënul ñu wax lu ko ëpp temps bi may ñu ko te nit ñi yow rek dañuy def sant naa ñëpp surtout nag soxna Lootu moom sant naa bu baax soxna Lootu ne sant sama soxna ne soxna si dafa tawat ren ñu ñaanal ko wér gi yaram ne ak jàppandal ne keroog moomu mujj jox téeméeri junni la ma jox jàmbaar la ne exemplaire la ne loolu jigéen ñi laa koy bàyyee sant bu baax nag Alaaji Idrissa bi bu baax ne ak mu yóbbaale képp ku fi toog di kilifa asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Alaaji lu jiitu ñuy wax dara si Malick ñu ngi lay jéggalu di la masawu coono di la ñaanal yàlla yàlla fekk sa ko jël suñu nuyoo suñu ziyaara mu jëm ci xalif général des Tidianes di Cheikh Seydi Aboubacar Sy ibn Alhaji Mansour di ko teg ci sa loxo jotaay bi daal dañ ma joxoon kàddu joxaat ma kàddu ba taxoon ma ni Munir na lépp wër bu ñëwee mu doon benn kàddu ndax mënu la ñàkk imam Baye Alioune Ndiol ñu ngi lay nuyu imam yëpp mënu la ñàkk wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayri ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkar lu jamono lëndëm mënu la ñàkk kuréel yu taxaw am courage woo nit ñëpp jëmaleen ci mbaax jël gannaaw jox yàlla lu neex waay teg ci waaye nga am courage lii fi sunu maam yi bàyyi ñu téye ko bis bu ñu demee ba ñàkk kilifa li dal ñëpp dal ñu bëri na lu taal réew te lu ko raw dugg na fi te réew mi tàkkul kilifa ko waral ko defa ni yow la xamoo li xew kilifa rek ko waral kon mbokk yi nañu dellu ñun ñëpp ñu taxaw ci juróomi maamam ya suñu diine suñu tariqa suñu dayra suñu métier suñu yoonu Tiwaawan gis nga coow li jaru ko nañu ne ci juróom yii ku ci ne doo tal kenn suñu diine bi timis jotee fii ñun ñëpp a jóg julli imam seen jiitu kooku ko ko def ci ñun Seydil Hadji Malick bu ñu dof loo woon ñu dof waaye Maodo wan ñu boppam yàlla la ñu wan suñu diine suñu tariqa sëñ Hadi Mbay mii mu bàyyi Alxaaji Njaase jiite am na xadara Tijaan fii la Sëriñ Abdul Aziz Al Amin
jox ndigal ni ko doxalal mi ngi nii toog mi ngi nii bi xadara bi jotee ñoo ko la liggéey ko si loolu lépp yéen a ko def ci ñun fonk suñu tariqa fonk suñu daayira mbokk yi secteur yëpp nañu dundalaat daayira yi te déglu kilifa yi bu nu waxee ba yàq suñu daayira yi musiba dal ñamu mag doyloo nañ ko ñi mu mag doyloo nañ ko ñun ñu suñuy maam àndoon ak sa maam suñuy bay ànd ak sa baay noo ànd ak yow boo nee wii ñu ni wii boo nee noo ñu ni noo boo nee wii noo ñu ni wii noo mbokk yi ngeen baal ma dañoo toll si jamono yi ku ne la nga yor téye ko ku ne déglu sa kilifa nga mën a àgg fa nga jëm fii nañu toll ba moo amee kilifa koo xam ne gis nga Babacar bu amoon milliard te amul pas-pas du ko indi fi billahi laa wax su yoroon milliard te amul pas-pas du ko déranger wallahi alazim wallahu shahidun ala ma naqul saa yu jógee rek borom pas-pas lay dimbali ci na yor alal te amul pas-pas du ko am loolu da koo doon ci way juróom Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine dama ànd ak moom tourné ca Londres mu dem ci ab daayira ba ñu kocc lu ñu koy jox laataa ñuy pare mu génn enveloppe bi si $2000 jox leen te ñoom la ñu doon kocc matul $200. tout le Sénégal première classe business ba foofu ni leen seen yi indiwuma fi seen seen pas-pas doo nga fa indi wallahi alazim kon si Malick ñu ngi jéggulu sax ci xaal bi ñu waxe ñaanal la rek la ñu am pour ubbil la nga dénkuñu xam naa ni nag gannaaw tey jotaay bu ma demati bu ma ci amee seen digal da nga fay ñëw bala ngay agsi kàddu yu bëri dana génn bu ma ci amee si digal moom jotaay bu ma nekkati yëg ni dina fa ñëw balaa ngay agsi kàddu yu bëri dina jiitu ba boo ñëwee benn nga fay fekk mbaa ñaar dugg si waxtaan ndax toogaay bi day yàq nag am de maa ngi koy jéggalu nag bi des mooy alxaaji Mor Gueye sopp na ki sëñ aboot la samedi bii passé daf ma woo ni ma Idriss fekk yaraw ma neexul mu ne ma ah mbaa yëfu Babacar yi nu ñuy organiser comme tey la ma ne ko maa ngi gàmmi mu ne ma gàmmi ma ne ko fi laay gàmmoo sax mu ne ma Babacar Diouf nag ma ne ko du tey de le 24 mu ne ma Babacar Idrissa dafa baax ba xaw ma nu may def te fi mu ne sama yaram gis na ma ne ko vendredi bii di ñëw la yàlla ñëw def délégation bi Mouhamad Mbaye àndal ak ñoom Serigne Dame Sakho ci ay góor yi ci jigéen jóge ci moom kenn xamul lu mu toll Babacar ñii lu Mor Gueye sopp na bi ne ànd na ci du ko jàppale ci biir du ko jàppale ci biir kon Babacar Alaaji Mor nee na su sañoon mooy toog fii na nga ko defee woon teeru ganam gu tedd gii di sëriñam di Sëriñ Moustapha Sy Al Amine waaye lii la yàlla dogal te rufi'at al aqlam wa jaffat as suhuf xalima yi yëkkati ko na yàlla mat ñaari at a ngi nii ñett du ma fekk dinaa ñëw ba bés ba ma dem mag ren yàlla dogal na Ahmad Saloum Dieng ni ma wutu woon daaw ak Alaaji Mor maa leen wutu ren lii mooy ànd ren maa leen wutu fa tabarakallahu ñëw wutu leen kon Alaaji Mor daal gudd gàtt yëgal ni daal bés bii nee na ma Idrissa lu fi waay def man la ko defal lu fi waay wax man la ko waxal lu fi waay jëf man la ko jëfal seede leen ma Serigne Moustapha ni Babacar mel ci man enveloppe bi nag comme daa jaar ci ay loxo ba yegg ci samay loxo moo tax ma lay wax li ci ne 500 000 moo ci nekk nee na mu xeeb ko lool barkeeloo ko ci bis bii di ñaan yàlla moo ko yàgg def mi ngi fedd di kolleeram ci yow lii la waxoon ne naa la ko wax mu jaar ci Mouhamad Mbaye Mansour sama rakk bii ma bëggoon mu yëkkati kàddu gi waaye moo baaxoo nii li taxoon ma ni na ko wax xam naa ko waaye yàlla dogal du nangoo wax mukk ci jotaay su ma fa nekk mu ni ma foo nekkul maa la fa nekkal foo ne ma delloo la say lu nekk ndax ma ni ko àdduna la ci jàmbur ba borom ñëw delloo ko Mouhamad Mbaye ni ma foo nekkul maa la fa nekkal waaye foo nekk nekkal tulatuma la fa yaa fa nekk moo tax du ma wax du ma jëf mu jël alal di teg ko ci sama loxo sëriñ bi mi ngi nii Xaali Babacar
jërëjëf bi des monsieur le maire Alioune Sall sëriñ bi maa ngi koy nuyu di ko ziar du ma wax dara ndax xam nga lépp ba ñuy tuut tànk ba tey ñu ànd ca Mbuur waaye la sama si gars yi maa ngi waxoon gis naa ko ci monsieur le maire mu ne jamono ngi ñëw am alal du jafe am xam-xam du jafe mu ne li tëj mooy am ko léegi fa fil ifaa'un fa awfu wa naqdul ahdi min fi'lil fusuq monsieur le maire Alioune Sarr nitu ko léegi puis Jobaas bi sama cité bi coowu Jobaas Babacar xam nga doon suuf ci bëri coow ñëpp a jeexal suuf ngeen desi suuf ah ñëpp a jeexal ngeen desi lu am coow ñëpp a jeexal xam nga loolu ngeen desi suuf maire moo sécuriser suuf ba pasar pasaree ko ba ñu fekk fi suuf waaye bu pasar pasaree woon suuf si coow du am dox dara daw kenn du fa wax réew mépp daw nañ wut ci Jobaas vision moom la ko amul vision du def loo vision bi mu am moo tax mu def ni mu def Jobaas ba ñëpp bëgg Jobaas ba waa Thiès sax daje ñëw seet si ma ni ma waxal ñu monsieur le maire dañoo bëgg mu ñëw jël département Thiès waa Thiès a ñëw ci ma moom nii si maa la koy seede ñoo def délégation ni ma waxal ñu Alioune Sarr dañoo bëgg mu ñëw pour jël département Thiès pour tàppale kon yal na yàlla dolli guddal fan yal na yàlla dolli sutura yàlla boo jéem loo tëri si Malick gudd gàtt lii mooy kàddu yi la ca des yëpp ñaanal la yàlla defal la wér ci sa barke maam Seydi Aboubacar Sy ngeen baal ñu àq wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa sallallahu wa sallam ala al-mab'uuthi rahmatan lil aalamiin sayyidina Muhammadin al-faatihi al-xaatim wal haadi ila siraati llahi al-mustaqiim wa ala aalihi wa ashaabihi wa taabi'iina lahum bil amali saalih ila yawmi ddiin wa radiyallahu anil qutbil maktuum wal barzakhil maxtuum sayyidi Ahmad ibn Muhammad ibn Salim at-Tijaani wa an saa'iri xulafaa'ihi alayhim ajma'iin. mbokki jullit yi fi daje ñu ngi leen di nuyu di leen wax salaamun min Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu sunu waajur wu tedd wi nu fi fekk di Baye Alioune Ndione jiite fédération Jobaas ak tund wi li ko wër yëpp. tabarakallahu ñu nuyu ko ziar ko fi feeñal sunu orma ci moom bu nu ko nuyoo nuyu nañu itam borom dëkk muy le chef de village de Sange tabarakallahu di rafetlu bu baax a baax taxawaay yi nga xamante ni moom la taxawee nuyu itam sunu maire le maire de notre Jobaas di monsieur Alioune Sarr di ko ziar di ko jaajëfal ci kaddu yu rafet yi mu rotal waaye surtout taxawaay bi mu taxaw pour di défendre valeurs yi nga xamante ni moom la ñu xam ak réew mi yàggul lool mu yónnee ma bataaxal bu rëy te booba naqarlu rek moo tax ci ay def-def ak yi jëf yu leen na ci sénégalais yëkkati li ko jëmale ci kilifa yi kilifa diine yi rawatina ci ñoom man mii ma bokk ci biir tabarakallahu ma wax Babacar mi ni ko Alioune dey wax dëgg yàlla lu ne foogoon naa ko ci moom waaye bii nag moom fooguma ko woon foog naa ni les premières réactions moom mii moom moo ko def feeñal ko ci naqarlu
lu ni mel jëmale ko ci réew mi ci boppam ndax réew dafa am lu koy defar waaye am na lu ko encouragé mu yàq réew ma nuyu sunu nijaay ji nga xamante ni ci wàllu mbokk te mbokk di alalu yàlla mu di Alxaaji Daam Saaxo mu yànd ak sunu mbokkum daara sunu soppe Xaj Muhammad Mbay jaajëfal ko ci nii nga xamante ne noonu la jokkale teranga digganteem ak sunu baay sunu nijaay Alxaaji Idrissa Gay ñu nuyu ko ziar ko jaajëfal ko ci kàddu yi tabarakallahu ak curé bi fi jóge léegi ñu ngi rafetlu kàddu yu yiw yi mu fi rotal ngant day am yenn say ñu nangu ngant wax na li commissaire Idrissa Cissé ñu nuyu ko ziar ko directeur du CTLD daana itam ñu nuyuwaale ziar Mbaye Chimère Ndiaye wax na itam secrétaire général chambre de commerce bu Dakar nuyu itam commissaire Pathé nee na fi la yendoo ànd ak ñoom bés bi ñoom ñëpp yal na leen yàlla fay et tabarakallahu ñu nuyu mbooleen mbokk yi fi daje ci tund Jobaas yaatu na yàlla ngi dogal sunu wayjur wi ci xadara ba moom lañ ko teg ci loxoom ak itteem ak saytoom muy mag bokk di mag ñi daan ànd ak sunuy wayjur ci xare yi ñu doon xare muy bayal ñu itam sunu président mu di président fédération Thiès et banlieue Alxaaji Pape Ahmadou Faye nuyu waale mbokki taalibe yi mu àndal di ay mbokk yu nu siqal yëngatu di ay collaborateur ci wàllu koskaas ci wàllu abna u xadara tijaniya tabarakallahu sunu doomu bay xaaji Haadi Mouhamadul Haadi mu ngi teew tabarakallahu ànd ko ñi mu ko àndal rawatina sunu soppe Ustaz Mohamed Mohamed Lamine Ndong bu dugaar noo bokk julli tey ca Tiwaawan mu wax ma ni fii lay jëm si ndax xadara bi fii la koy defe tabarakallahu di ñu baax ñu xam leen xam dugaar tabarakallah dugaaru Sëriñ Abdul Aziz ak Cheikh Mouhamadul Mansour ñu nuyu ko kon ziar ko ak mboolem mbokk yi mu àndal ñëw fekke ci bés bi mbokk yi jógee Ngéñeen tabarakallah sunu mbokki gendarme yi Croix-Rouge mbokk yi jógee Kolda rawatina parrain yi nga xamante ni moom la ñu parrain ni bis bi Alxaaji Mouhamad Moustapha Diop ak Alxaaji Mor Gueye waaye ñaari soxna moom Moustapha ñoom ñëpp ñu nuyu leen waaye beral nuyu ak ziar sama doom sama goro mu di soxna Asi tabarakallahu maam As bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil mooma may soxna kon xam nga bu ma ko fi fekkee wiiri jaari ndaari wiiri jaari ndaari ma jaari ci moom rek nuyu ko ziar ko bëgge lool itteem ak pastéefam nuyu waale mag ñi nu fi fekk ñëpp la ziar leen yëkkati sunu orma ci ñoom dawaayir yi fi daje tabaarakallah ñu tudd leen léegi
tund wi ci lu gën a yaatu Jobaas sëñ Babacar Si daf daan wax ni ñoo ma ca gënal de daan na wax jëmale ko ci ñii xeet wi fi nekk ñu di sunuy mbokk di xeetu séeréer daan wax ni ñoo ma ca gënal ndax duñu werante ci seen pas-pas te lu nu nekk ku leen ca fekk nekk nañ ca ku leen ca fekkul nekk nañ ca sëñ Babacar Si moo ko daan wax ñoo ma ca gënal ndax duñu werante ci seen pas-pas daan wax ni bu nu jógee bay muti waaja yàlla na nu taseeg waaja ndax ko xamul dellu gannaaw bu jógee di wuti waaja war naa taseeg waaja bu dul loolu dafay toog rek tagga témbe te séeréer xam na lu ne ba mu des wor séeréer du wor xamu ko bokkul ci li ko yàlla mooñaale waaye nag ko am fulla ndeysaan ci waawan daaray Baye Mansour Diouf Oustaz Lamine Diouf mooy kilifaam sëriñ Abdoul Aziz mooy sëriñam ndax moo ko daan jàng dafa amoon nag daara ju xaw a doy waar mu jël fa nag ay mbokki séeréer ñu di ca liggéey surga ba nag ndeysaan day gàbb di gàbb te bu lekk jotee ndeysaan dëxin bu wow lay def boole ca kiccax moom nag gàbb wi dafa metti ci moom loolu mu ne ay man de léegi man de ndax di gàbb bu dëgër gi te doo ca boole yàpp ak diw xanaa léegi ma nee rek tabarakallah loolu ku ko xam nga ko ci réew mi xeet lañu woo xamante ni xeet wu jàmbure lañ xeet wu am pastéef ak pas-pas xeet wu dul wor kon ñooñu man mii ci laa bokk waaye nag si tukulóor laa Haalpulaar ci laa bokk ndax ñi ma meññ ñëpp ndeysaan boo ko toppee ca Selbe Diouf ba ca Buur Siin ñooy